ginnaaw woo nga ma. ma naroon a def déclaration ci Touba. waaw am lu ma naqari lool comme ni amee lu la naqari rek. waaw waaye bayit woowu nan ko taf ci kanam bi naar yi lée ko. waaw ku ko ci taf de yàlla nga dajeg tawfeex Sëñ Tuubaa. kilifa gu mag la mi sëñ Muntaxa nee na ma li sëñ Fallou wax nañ ko def. damaa bëgg ñu def ko mboolem kuy dégg kàddu gi te gëm Sëñ Tuubaa nan ko taf ci kanam mu wër àdduna bépp naar yi gis ko ñëpp gis ko. Sëñ Tuubaa moo ne sëñ Moussa Ka bàyyi Moussa Ka sëñ Moussa yu Mbàkke sëñ Moussa Ka mag xëli maam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàtte lëf ci xarnu sëriñ bi bind ne yàlla ci boppam moo seppi ak juum ci ak mbindam amul lu ñuy defaraat ak tarxiisu daa yem ket te alluwa ju mag jëla ko jëli te alluwa ju mag jëla fa nekk yàllaa ko fa def xës de ca yàlla la boobu maa ko wax man nag dina am kaay ma laasi bi nag benn sëriñ ci àdduna ku yori kàddu ku mën a wàcce sama barke sama xanaa nga rey mi nga wax sama wala ginnaaw sëriñ su àndut ak Sëñ Tuubaa boo kenn lu Sëñ Tuubaa sax ay xar foofu nga yem doo am bët koo gis kenn lu Sëñ Tuubaa di def luy am ay xar foofu fa ak du dara dama ne man kuy yéeg laa soxla si mu taxaa dane bu mu laal suuf yàlla fi yàgg tamit amiin dama ne bu nu am complexe sax laa la wax ci suñuy sëriñ bi ma jébbalu bu ne woon kaay ma wàcce bar bi ma xaj Sëñ Tuubaa ma gënal ku yàlla bind ku yàlla bind rek an rek nekku ma fi laq-laq nan ay téere ak sariya ak diine man Moodu Mbàkke moo ma gënal ku yàlla bind xanaa man kenn du ma ci jël du ma ci complexe benn xalifa général billaahi lesi laaj laaj ñun sëriñ Tuubaa rek lañu bëgg moo nu gënal suñu àddina moo gënal suñu àllaaxira ci moom lañ jébbul moo nu gënal lépp